déet dama ko doon jàppale rek wa is aatayna Muusa alkitaaba wal furqaana laalakum tahtadun mu ne jox nañu Muusa téere ba ak furqaan mënoon na am téere bi te furqaan du ñëw waaye furqaan moom mooy tàggale diggante dëgg ak neen waaye mu ne laalakum tahtadun waaye nag moom ba mu dajeek Xadir kon mi ngi woon ak hidaaya bi ndax laalakum tahtadun waaye ala an utabiuka ala an tuallimani mimma ulimta rushda kon Moussa ngi woon ak huda bi waaye mënul rusdu te rusdu bi nag abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman dégg nga kon al ilmu ilmaani ndax dafa am ilmul wahbi te ilmul wahbi dafa nekk ilmaani muy al ilmu al kasbi boobu ci formation nga koy amee am nag al ilmu laduni boobu connaissance divine la yàlla moo koy yankewal ku ko neex boobu nag ci la nit di mën a jëlee rusdu kon ndax Moussa bu doon ne xam-xamub téere lay doon du ko jànge ci Xadir parce que comme mooy yonentub jamono yàlla amaat keneen ku sell ku mu ko naan demal mu jàngal la kon léegi li Moussa doon jànge ci Xadir du xam-xam bu wahyu wala bu charia parce que yàlla nga ko doon jox muy communiquer ak yàlla liaison directe yàlla nag ne ko léegi am na lool soo ko bëggee da ngay dem sama beneen jaam mu jàngal la ko kon loolu mooy allamnaahu min ladunna ilma boobu mooy rusdu bi mu ko wax ne ko du ma la topp nga xamal ma alan tabi'u ko ala an tuallimani mimma alimta rushda ndax qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi loolu tax alquran mat parce que tawraat injil sabuur furqaan lépp dafa ne ci biir alquran moo tax mu ne ko qul uhiya jinne yaay wax de ilayya annahu istama'a nafar min al jinni kuréelu jinne ya inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdu kon al hidaya yahdika ila rusdi kon gis nga rusdu waaw moom waaw ya cheikh waaw kon al farqu damay jàng de jàngut de léegi ab mufti la moom imam la damay laaj al farqu daa bëgg mu al farqu am na al farqu bayna al huda wa rushd kon dama yaakaar ne rushd moo gën a foos na hudan xam nga da ko ne ca Kahfi demal ca majmaal bahrayni ba soo demee da nga fa fekk fa wajada fi abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina gis nga kon rushdu ba day dugg wa allamnaahu ñu xamal ko min ladunna mu bàyyi ko ci noonu ilma mu nekk connaissance divine Moussa lim doon xamle ci tawrat loolu peuple bi ñëpp a koy xam parce que boobu am lay doon kii nag dañ ko xamal xam-xam boo xam ne xaas la moo tax léegi bii da nga ciy am isnul xaas bii isnul am la léegi bii mooy rusdu bii mooy huda ndax yahdi ila rusdi waaw kon nag fa amanna bi fii wala nusrika bi rabbina ahada c'est parce que gindiku nañ moo tax ndax huda bi yahdi ila rusdi kon gis nga looloo tax alxuraan bi mu ñëwee yeneen téere yi dañoo dugg mbootum sabur dugg na tawraat dugg na injil dugg na ndax yëlee mi ngi fi woon te teewul da nga daan soxla ku la orienté ci rusdu alxuraan ñëwaale amaale rusdu bi maanaam alxuraan dafa mu'jiza xaalida wa baqiya waaw mu'jiza xaalida wa baqiya am suñ borom beneen mbir la waaw suñ borom ak ka jafee xam waaw yàlla sëñ bi dama doon bañ ñu perte gis nga addina bi dama xamut ay xaw ma nu ko tubaab joxee mooy place yi nga xam ne day am vide impérance lañ ko xaw ma nu ko tubaab joxee daal foo xam ne day remplir ak fu amut ah waaw espace vide yi am na sax neneen nu may dégg scientifique yi di ko kii ah waaw néant xam nga tey bu ñu dajee woon julli takkusaan continuer di waxtaanee waxu addina ak léegi dem ay espace yoo xam ne day vide
sëñ Tuubaa nag ak gaa yu baax yi boo gisee ñu rawoon dañ doon éviter ci taalibe yi ñoom espace yu vide ndax diggante bi nga defee takbiratul ihram di tari fatihatul kitab diggante boobu rek ci sa biir julli boo deful attention day am ay espace vide ci biir julli ki xam nga kon foofu dafa lay yóbbu ci sakkaraanul xalb boo ne asalaamaaleykum donte góorgóorlu nga ba def concentration ba ne asalaamaaleykum diggante bi ngay jël sa course di def baqiyaatu saalihaat wala ci say baaraam maanaam espace vide waxuma nag nga génn fi nga doon jullee pour yow libre nga nekkatoo jàmm xorru nga léegi tënkootoo mooy asalaamaaleykum bi mooy léegi sama connexion sama digg ak yàlla dagg na ba ma déggaat nodd yooyu espace yooyu xam nga ay vide la léegi nag mutasawwi fi ñoom tawfiix ji ñu am mooy espace vide yooyu la ñuy jéem a rempli ak yiw moo tax chèvre bi ko waa ji ne faal yow lu tax doo julli mu ne doom musuma sëlmal c'est parce que espace vide yi yow yaa ngi julli mais moom bu julliwul tamit yow bi nga sëlmalee moom mi ngi méditer te yow diggante bi yow sa xele nga ci sa jabar yaag sa projet yeeg sa nangam ak yaa ngi ci yeneen te moom jamono boobu moom mi ngi am connexion digganteem ak borom boo xam du dog waaw kon dafa am ñoo xam ne ñoom dañoo góorgóorlu ba taxaw ci maqaam walladina ala salatihim daimuuna julli gu sax waaye walladina ala salatihim yu xaafisuuna kooku yow salawaatul xamsa la boo ne salaamaaleykum mu jeex waaye julli gu dul jeex mooy connexion divin bi nit di am ak boromam subhanahu wa taala liaison direct nga xam ne doo nangu mu dagg foo toll yaa ngi xalam ci yàlla waaw bu ko defee nag kon ñu jege ji waaw comme démb am na ñu kii woon tey dama naa kii rek jataay yi xëy na dana di am rek di nuyu sama déet li may yéem mooy gis nga barab bi ñëwee xam nga man damay fuglu tabian li ñuy wax tabian dama koy fuglu mooy nature gis nga nature bi day joxe information da ngay laaj ñiy rëbb buñ duggee ci àll dañuy déglu jooyi picc yi parce que dañuy bëgg a communiquer ak nature bi gis nga même taw sax bala koy def yàlla day communiquer day xiin pour di la wan ne maa ngi joxe information su ko defee yow baykat bi ak ki yor looy bañ mu tooy léegi déjà lancé nañ la benn message yow da ngay teel a waaj ba ci waxtu ruuj buy jot waxtu boo bëggee jëri sa gerte yëpp dafa am ay information yoo xam ne nature bi daf la koy jox léegi nag dafa am ñuy fuglu nature man dama dugg si rek oto yi gaare salaire yi di yuuxu gu foor xam nga boo xoolee oto yi gaare nañ te noppiwuñ wax nañ fi lu ne noppiwuñ mais boo xoolee bi ñu nee nañ fi waxtaan dollente ci yàlla xool leen déggatu leen benn salaire te pourtant xoolal sëñ bi oto yi ñun biñ ñëwee niñ gaare ba tax yéen ñëpp yëg ngeen ne salaire yi dañ doon yuuxu seen yuuxu yu foor xoolal te kenn newu leen noppi leen waaw moo tax suñ borom beneen affaire la waaw beneen affaire waaw iza jaa nasrullahi wal fath ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaajan loolu lañ ciy déggee rek waaw alhamdulilah te ñàkk nit ñi wuy si ci woote yàlla waaw ndax doona gi nga yore nag waaw jërëjëf sant rek waaye li ma ci jublu mooy mën nañoo nekk ay murit ñii nekk ay ingénieur dégg nga ñi ay docteur lañ ñi ci des ay takk der lañ dégg nga ay douanier ñi ay chef d'entreprise lañu mais teewul nu doon ay taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ne demuñu nii rek aveuglement lañ ko xawma aveuglement sëriñ bi dañoo yee ñu xam bu baax ni ñuy jariñoo ci Sëriñ Tuubaa ginnaaw Sëñ Tuubaa moom ku nekk xam na ne moom ku yàlla niteel la ndax dañ ko bañ ba dañ leex ni ñu tànnee yonent du dof yonent du manqué dégg nga yonent du doon kuy nar am narkat wax la amut yonent dafa am ay critères yu ñuy tànnee ab yonent du am ngaana du am ay ndoxi siti parce que yàlla day bañ ñu ree ko moo tax même kuy yor wiraasa woowu yàlla da lay tànn moo tax Sëñ Tuubaa yàlla da koo tànn setal ko gis nga Moussa bi banu Israël di sangu ci dex gi saa buñ nee nañ sangu rek yonent yàlla Moussa day tànk benn leget wala këll rek
dem ba ci ginnaaw xeer yi mu sangu parce que mooy seen sëriñ mais banu Israël dañoo am habitude ñoom bu ñuy sangu ñoom ñëpp dañuy defandoo àllub neen dugg ci biir dex gi di sangu mais ñu ne lu tax Moussa waaw moom bokk ci nun ne dañuy yóbbu ci yàlla mais nun aada ji ñu am bu ñuy sangu ci dex gi bu ñu summiku Moussa du nangoo summiku lu tax léegi ñu di ko wax ñu ne ko yow bu ñuy sangu nun ñëppay summiku di sangu mais yow lu tax nu ngoo summiku ànd ak nun léegi pour ñoom ci loolu Moussa dafa rëy a ànd ak ñoom ñenn ñu ne non rëyut boo demee dafa am ay waga ci yaram wi wala ngaana yum bañ ñu gis ko dafa am ay cër yu manqué ci moom moo tax nungutu summiku te taalibe bi ñooy wax loolu de waaw nu ko sëñ bi waxee wa maahu salabul ixtiyaar bila inkaar taalibeem yi kon gis nga sëñ Tuubaa dafay jàngale bëgg nun nan gën a yaru bannu Israël boobu ndax ñu ngi lijjanti ñoom lu tax Moussa summikuut sóobandoog ñoom ci dex gi est-ce que kii amul siti est-ce que amul cër yi ñu amputé ci biiram yu muy nëbb wala moom ay liggéey yu garaaw a garaaw ci yaram wi mais kii daal am na lu tax nangut summiku mais xoolal yàlla ni muy setale yonentam Moussa daa am bis mu bàyyi leen ñuy sangu Moussa tànk bi mu tànkeem ndoxam dem ba ca nële mu teg ko làqatu di sangu jël yére yi nag teg ko ci kaw xeer wi ci yàlla mooy Karim Moussa day sangu ba yàgg mu gestu rek gis xeer way daw ak yére ya waaw mu daw topp ci yére yi xeer wi di rijji suuf si di daw mel ne fasu course xeer wi daw ak yére foo ko mas a gis xeer way daw ba ne saraax ca biir taalibe yi freiné Moussa yegg ne jaas ak ni ko ndeyam jure sama borom lu mu ci jubloon war leen ne ku ma setal la ci jàngoro yooyu ngeen di xalaat waaye xoolal lim ci fere coût bi maam pot bi li mu xaw ma caché prix bi moo cher pour yàlla setal ko jëndee na ko yaramu neenam waaw loolu nag njàngat mu xóot la kon nun li ñuy jàppee gaa yi du koddaay yi ndax yàlla jël na ko dévoilé ko comme na ko ndeyam amee woon ci jamono fa mu weeroon yére ya doj wa war na ko ndax da ko wóolu woon dafa ne bu fa tegee yére yi dana sangoo pare jëlaat ko mais doj wi dana wor Moussa parce que ndigal la yàlla lay jëfandikoo yàlla ne ko dawal ak yéreem yooyu ba ca kanamu mbooloo mais muy nëbbu yaramam wa ma wane ko ñu gis ko ba xam ne amul ngaana amul siti mais xoolal loolu lim ci fay te askan wu compliqué la ko yàlla booleel ndax xam nga koo xam ne yow ànd nga ak moom mu xaru géej ngeen traversé 50 kilomètres jàll ci beneen côté 50 kilomètres traversé nañ ko nga xar ko géej ku la xaral ndoxum 2 mètres dong war nga koo sant waxuma ak 50 kilomètres mu xar ko traversé ko ñaata tonni ndox la yëkkati xaral leen fukki mbedd ak ñaar kuréel gu ne famille bu ne ak seen mbeddum bopp kenn du ne yaa ngi may fakkatal firaw na ñëw mu labal ko mais teewul ñoom bi ñu génnee ñi ngi revendiqué dañoo xiif ak dañoo mar ak dañoo coono woog Moussa bu ñu yëgoon mu bàyyi nu ca firaw na ndax it firaw na ay jaam lañ fa woon mais sonnuñu woon nii di galère ci àll bi nag moo tax nit pour nga satisfaire ko 100% lu jafe la ba ci gis nga bi mu leen di xaaral doj bi am na batin isna asara aynan yooyu xadda alima kullu naas masrabuhum waaye gis nga même biñ ne dañoo xiif Moussa dana yàlla wàccee leen ay tipp-ripp mooy picc yooyu xaw a mel ne ginaar te du mën a naaw waaw te ñuy boof yàlla mu ne yàlla wàccee leen ay tipp-ripp ak lem lu dàq loolu yàpp ak lem almanna wa salwa mooy ñoom daal nañu lekk yàpp tipp-ripp ak lem ku xiif rek da ngay dem rek dàq genn tipp-ripp rek jàpp rey lekk lem gaa ngi nii lem rek ngay jëfandikoo ndox maa ngi nii ngay naan ñu xëy na ko mais noonu dañoo sonn ci benn plat bi bañ ànd ak yow ba tey yàpp ak lem sonn nañ ci mu ne leen kon ihbitu misra dem leen wàcc misra bu ngeen demee foofa nag dem ci ñax mi min baqiliha wa qisaayiha wa haddasiha wa fuumiha wa basaliha ngeen bay ay soble bay ñebbe gars yi doog a dugg nag ci tool yi commencé bay pour mën a lekkaat leneen lu wuuteeg loolu waaye xam nga buñ bàyyi woon noonu mais nun duñu rëbbi waaw tipp ripp rek la ñuy xéewul ak lem te boobaa duñ wàññi dara diggante bi
yàlla ne ko il faut ñu déyaale maag yow 30 jours mu tàggu leen tàggu Haarun ne ko sàmmal ma njaboot gi maa ngi dem mu dem gars yi commencé naan non Moussa évadé na daw na parce que suñu responsabilité moo dis ci moom moo tax mu daw tey la ko Haarun te Haarun a tanewu ko ci nun ñu ne waaw nu ñuy def ñu ne ah ñun dëkk yi ñu romb yow am nañ yàlla ju ñuy jaam moom yàlla ji ñu doon dig ba léegi noo ngi nii mais nu nit nañ wut yàlla ju ñu gis jaamu ko xoolal fi mu jaar ak ñoom yëpp te teewut ñuy duggaat ci xuraafaat yi ñu ne léegi ku am or na indi ku leen ko xelal Moussa Samiri yu ku ko yar Seydina Jibril ba pare muy yéefar bu bon Firawna ku ko yar kii Moussa Kalamulaa ku ko yar Firawna xoolal yàlla li mu wane foofu Samiri yu Jibril la ko yar yéefar la Moussa Samiri yu Moussa Kalamulaa Firawna ko yar mu dib julit kii Jibril yar mu dib yéefar kon gis nga yàlla day jël ndee ci ndund di jël ndund ci dee ñu tabax aw nag Moussa Samiri yu fekk ne yoroon na suuf soo xam ne bi Seydina Jibril di ñëw ci Moussa da koo gis lu mu joggi mu dund mu tibb suufu tànk bi moom la xëpp nag wa nag wi di nàññi comme nagu dëggantaan su nàññee ñu sujjoot bu nàññewaatee ñu jug bu nàññee ñu sujjoot bu nàññewaatee yooyu lay def seeni julli Moussa def 30 jours am war a génn daal di soccu daal di tufli yàlla ne ko loo ci jublu mu ne ko gimiñ gee xeeñ bëgguma wax ak yow ci xeetu gimiñ yàlla ne ko moo ma dàqal misk dolli ci fukki fan kon muy ñeen fukki fan ñee ngi koy wër ci fanweeri fan yu yàgg ñu dolliwaat ko 10 jours muy 40 jours mu génn ñëw fekk gaa yi di jaamu nag bi mu mere fi Haaruna poñe ko xëcc ci sikkim bi lu ma ko du ma ci dara dañoo dëgër bopp mënu lu ma leen dara mu daal di taalub seeb bu ba max ca nag wa waaraat leen wax ak ñoom ba ñuy dëpp mu leer ko ne am na xol yi ñu setut lu mu leen wax fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum tuub leen dellu ci yàlla waaw ku tuub kay xaa war naa doy waaye dana ngeen rey seen bakkan waaye ñoom contraire loolu lañ def ñoom dañoo reyante presque 12 000 wala 30 000 personnes dee nañ ci moo tax jihaad ji gën a mag mooy jihaadu nafs foofu du rey sa bopp jam paaka mais mooy rey sa bakkan nga tere ko li mu bëgg su ko defee sag tuub doo ko mën a nangu waaw kon nag nu farlu rek